maanaam yàlla mooy séddale wërsëg yi mën na jox kii wàññi kii loola lañ koy faje actuellement te nit ñetti moyen rek la nit ñi am particulièrement les Sénégalais soit buñ meree dañuy jéem a jëfandikoo seen doole waaw wala ñu jëfandikoo seen làmmiñ wala ñu jëfandikoo mystique te boobu moom ñoom ñett yi benn bu ci baax parce que tey mën nga jëfandikoo sa doole gaañ nit ki mën nga jëfandikoo sa làmmiñ wax loo xam ne nii maanaam déet da boo ma sax mën na ko lay soxna Eulu mais da ngay tëdd ba guddi nan mais li ma wax nan la mën a génn ci sama gémmi parce que ku wéet wax ak sa bopp conscience wala nga jëfandikoo mystique muy tay muy suba dana ñëwaat ci yow dëgg la bu ñëwul ci yow ñëw ci sa njaboot mais faaw dana ñëw ci yow moo tax yàlla rëbb ñi nga xam ne ni seen métier mooy njabar ñooñu yàlla daf leen rëbb ba pare wax ne dinaa leen xañ sama àjjana teg ci itam dinaa leen topp nag waaw donc ñett yi la nit ki am ci force am léegi nag koo gis mu ne la bàyyi naa la ak yàlla làmmiñam lay jëfandikoo lu mu xam da la koy wax ci lu ñaaw moo tax da ngay dégg nit ñi sax ci seen baat yi monsieur Habib da ngay dégg sax ñu naan ku la wax lu la teree nelaw wax ko lu ko teree ndékki wax ko lu ko teree ndékki ku la wax lu la teree yendu wax ko lu ko teree fanaan waaw kon gis nga fayu rek defante gis nga fayu bi ni mu demee waaw léegi nag li garaaw mooy lan moo leen arbitré loolu lañ war a lijjanti cause boobu des fois nga bàyyeenteeg nit ay at wala am lu dugg ci seen biir loo xam lu ñàkk solo la loo xam ne ni boo ko réglé à table mu jeex waaw donc léegi am nañ problème ci suñu bopp mooy ku ci nekk xëy na itam mën ngaa am problème boo xam ne yow la engagé yow mais amaat na beneen problème bi ko gën a kawe mooy foo koy waxee waaw loolu moom c'est un grand problème foo koy waxee nit ki am na problème sëñ Modou mais beneen problème bi ko traversé waat mooy fu ma koy waxee foo koy waxee parce que léegi ñëppay méfié wu ku nekk da ngay moytu sa morom àddina su dem nag ba tollu foofu loolu nag ku xool ku am lecture tuuti xam ne am na lu xew te am na luy bëgg a xew ci nit ñi ni ñuy doxee ci famille yi fi nga xam ne fa nga war a amee noflaay fi nga xam ne fa nga war a amee jàmm fi nga xam ne fa parce que am na baat bu olof doon wax xeewi na léegi te nit ñee ko dinil seen bopp mooy buñ nee nit baax na ñu ne ndax bokk yaa ko wax léegi am na ko xam danaan la fexeel ba bu ko samay mbokk yëpp waaw et c'est dommage c'est dommage jamono dem na ba baat boobu léegi c'est à vérifier dañ koy xoolaat de parce que mbokk mu baax ca ngay dem mu wax la lim xam ci moromu mbokkam mais am na mbokk moo xam ne su fekkee ni la yàlla def neexu ko te yàlla mooy dogal yàlla mooy dogal mooy laajul kenn moom démb rek ñu ngi ko doon waxtaane ci alxuraan ci wallahu ala kulli shay'in shahid ak fa'alun lima yurid maanaam lu mu def du wax ne pourquoi bugguma ku ma poser question ci samay dogal maay def li ma neex maay xool famille xool ñëpp ba mu neex ma tànn ca kenn jékki-jékki xool famille xool kay kenn famille ma xëy faar ko kay kenno ba ka nga xam ne kii mooy yaakaari famille ma xëy ray ko ba pare ne leen lu ngeen ci man ñu dëjal ko jooyoo fu ñu jëm nangam yàlla ne fu ngeen jëm ci man rek ngeen jëmaat de amaatu leen porte sortie donc dama lay delloo kàddu gi ci war nañoo poser question ci lan moo leen arbitré lan moo lu fi jar tey xiiroo boobu ak xeex boobu te li ngay xeex yëpp mën naa am doo ko dab te doo ci jot donc loolu mooy foofu fa yaakaar naa pour ñu gën a dem ci famille yi ak ci lieu de travail yi parce que wax naa la ci début bi ne la ñaar yi ñoo ëpp looy fréquenté te benn boo ci mënta fréquenté amul bu ci nekk am na fooy fréquenté sooy dem bay jub sa famille booy dem ci xew war a dajeeg sa famille ngay woote di laaj ndax diwa nga fa kan ak fa ndax mën na maa ñëw di xool koo fa war a fekk loolu yaa problème su fekkee booy liggéey itam boo fa jub see comme genre yuusu gi da ngay taxaw ci buntu bi tari fukki lixlaas tari tif li ñëw pour mën a dugg ñaan yàlla mu yàlla musal ci ñaan am na lu xew loolu la ñu war a liggéey jërëjëf sëñ am fi nga daanelee am na solo sëñ soxna Oulimata yow laa bëgg jox kàddu gi nag mais balaa loolu damay wax tuuti ci sëñ am kàddu yu am solo yu mu fi génne parce que dafa ñu tegal benn dilemme ndax bu fekkente ni ñaari lieu nga am fii ngay liggéeyee fii sa famille la te boo jógee ci bii nga jëm jóge ci bële dellu si bii léegi yow finalement naka ngay def fan nga jëm pour mën a am jàmm soxna Ouli man de jàngat bi ma ci am ci gàttal mooy